أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a ne. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy Soqabidu. mu bokk ci tur yi nga xam ne ci turu Ummu Muusa yi la waaye nag mu ci boo xam ne spécial la ci di tur woo mu bokk ci turu Ummu Muusa yi nga xam ne tur wu yéema la bu doy waar la. naa mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yëngu ci wàllu lasaraar te xam ci dara bu nu gisee tur wi dina leen yéem muy tur wu doy waar te yéeme lool ci wàllu wërsëg. ñu fas yéene indi am tuuti rek loolu leen ci baaxee ngir kenn ci yéen ku ne am lu mën a turloo waaye bala ñuy gën a sori ci tur wi rek dañ lay wax yow mi gan ci pass bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal fii yëpp ay vidéo njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 bu dee da nga nekk Gambie ak li ko war nga contacter ñu ci numéro Gambie bi muy 238 16029 ñaari numéro yëpp ay numéro yu WhatsApp lañ. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi ñu ngi leen di xamal ne disponible na jamono ji ñu wax ak yéen képp koo xam ne yittewoo na ko man nga ñu contacter ci numéro yooyu rek. ñu fàttali leen tuuti rek ci njëriñul garab gi. garab gii di mos xam dafay yokk kàttan bu baax, dafay yokk maniyu bu baax, dafay dundal walax njaan. garab la gu bari njariñ lool képp ku ko yittewoo mën nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28. mbokk yi tur wi ñu leen indil tey képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga bëgg kaa jëfandikoo nii rek lañ koy jëfandikoo mu yomb la. tur la woo xam ne bu dee ci wàllu wërsëg lu ci gaaw la. tur la woo xam ne tur wu mën a xaj ci ay relation la te nit ñi nga xam ñoom la lay indil tamit day nekk nit ñu am njëriñ. na nga fexe ba bindulu baat bii ñuy wax Soqabidu yaa Soqabidu nag ngay bind 1116 nga koy bind saafara. boo ko bindee nii ba pare nga fexe ba wut ndoxum géej nga xoojo ko saafara si. boo noppee nga wut parfum bi ni wax bintu al aswad am na boo xam ne jigéen gi dafa muuru original bi moom nga koy xooj nga fexe ba di ko jëfandikoo. incha allahu rabbi nit ñi dinañ ñëw te dinañ indaale njariñ lu yaatu. naa kon secret bi képp ko si bëgg yeneen leeral rek mën nga ñu contacter ci numéro yi. lii nañ amoon yéene kon tey partage ko ak yéen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.